asalaamaaleykum mbokk internet yi yéen ñi nga xamante ne yéen a safoo di suivre lii di seen chaîne Ifada TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu àq di leen baal àq it tey nag waa Ifada TV dalal fi ay kàngam ay xale yu gën seen bopp muy waa Keppaaru Nabi nag ku leen dégg bokk ci xale yi nga xamante ne ñu ngi yëngu ci wàllub culture islamique di woy ay woy yu am solo du ma leen présenté nag dama leen di jox ñu présenté seen bopp. damay jox rek ki nga xamante ne nii amaana moo leen jiite muy maman Soda Fall moom mi le mu présenté ñi nga xamante ne ñooy waa troubam asalaamaaleykum Soda. waaleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di kontaan ci invitation bi ñun nag ñu nekk waa Keppaaru Nabi. maman Soda ngeen nekk ay ndaw tëddal troupe bi nga xamante ne ñoo ngi koy tuddee Keppaaru Nabi ñu bëggoon a xam rek lan moo waral Keppaaru Nabi. Keppaaru Nabi tur pour way la comme tur bi daal ñii ñëw pour islam pour culture islamique bi Keppaaru Nabi daal tur la pour way. macha allah maman Soda Keppaaru Nabi nekk tur bi nga xamante ne da ngeen di woy lépp lu jëm rek ci wàllub culture islamique. ñu gis ne loolu lee da ngeen koo doon ci seen papa di wuyoo turu oustaz Alioune Fall. ñu bëggoon a xam rek nan ngeen di dundee mbégteem seeni waajur di yëngatu ci aar bi yéen it ngeen ñëw di ko gën a dooleel. waa Keppaaru Nabi tamit école la am na internat lépp daal ci keppaar gi la am na internat am na école franco arabe. macha allah soxna Soda ndaxte mbégte rek da koo jàpp gannaaw nag ba nga xamante ne kii di waajuram di bu góor di oustaz Alioune Fall day yëngatu ci li ne mel waaye te di yëngatu ci lépp li nga xamante ne rek jëm na ci wàllub diine ji moom mi rek tàggat ay doomam ba nga xamante ne nii ñoom ñi lay rek ñu ngi yëngatu ci wàllub culture islamique xam naa nag tungu ne du teew ñu netaal dama leen di bàyyi rek ñoom ñi la di xale yi ñu won leen seen bopp maa ngi leen di déglu. samay ndénkaane yow doom jublul si lu baax lu ne mooy tullu bu lu ne gone doon lu ne xamal ni gone taw su meññee njariñi taw yaral ndax mu raw gone dollu ne benn gone ci gone ni gone jubbantil ba muy tooy bu setaane mu jiri jooy may boy gone dollu ne fowe ndaw bànneexu may ba su ñaan la jàngal ngay bañ su màggee dinga réccu xam-xam am na njariñ gone dollu ne jàngkat yi bu ñu réer ñoo yaakaar réew mi du doole la ñuy fay mu ne xam-xam la ñuy fay sama doom del gëstu gone dollu ne fu ñu jëm xam-xam moo di ndox bu ci naanu ragu ci day jëriñ tegal la gone dollu ne de xalaat bu baax yow sama yaay taal bi tàkk mooy ndaw su xasee ba doon ak tool xam bu ko du tee ñàkk gone dollu ne ndaw yi
ni ëllëg gune du dëkk ci mbedd xawaloog daw jàng leçon du ko mokkal gone dolu ne di fool bari coow duñu doomi mbedd duñu doomi mbedd yéene waa jur ci doom dina la yor di la yor ba nga mën ni say moroom yéene doom ci waajur dina la yor di la yor ba jébbal la sa boroom jubbantil ba mi tooy boo seetaane mu juri jooy jubbantil ba mi tooy boo seetaane mu juri jooy jubbantil ba mi tooy boo seetaane mu juri jooy jubbantil ba mi tooy boo seetaane mu juri jooy ey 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 my boy gone doon macha allah foog naa ni sama mbokk internet yi dégg ngeen rek xale yi li ñu yëkkati nekk woy bi nga xamante ne rek ñoo ngi ciy lancer message jëmale ko ci ñi nga xamante ne ñooy ndaw ñi nekk gone macha allah ba léegi rek dañuy desandi ci ki nga xamante ne rek mooy Mama Astou ngir fàttali rek ñoom ñi nag dafa mel ni rek ay surtout ki nga xamante ne mooy suñu maam Soda Mam Fall lañ maman ñu ñëwaat rek ci li ni mel ngeen nekk ay jeune nekk ay ndaw foog naa ni fi mu toll nii yéen a ngi jàng. waaw ñoo ngi jàng. yéen a ngi ci alxuraan gi en même temps aussi yéen a ngi jàng. ñoo ngi jàng alxuraan ñoo ngi jàng français ñoo ngi jàng anglais. macha allah loolu am na solo amaana rek ngeen di jàng boole étude ak art bi ñu bëggoon a xam rek nan ngeen di dundee li ni mel. waaw bu ci nekk moom il faut nga jox ko àqam ak yelleefam ak temps bu ci nekk li mu war rek di nga ko ciy def. macha allah moom mi la rek dafa nekk xale bi nga xamante ne dañ ko sol yàpp mag dégg ngeen rek lim leen wax nee na lépp li nga xamante ne da nga koy def da nga ci yow lu nekk rek da nga koy jox àqam ak yelleef maanaam bi nga xamante ne rek jàng jot na nga jàng waaye te boo xamee ne rek li nga xamante ne mooy dugg ci aar gi jot na wala génnee clip wala dem studio jot na rek ñoom ñi la dañ ciy nekk macha allah loolu rek nekk lu am solo ngeen nekk ay ndaw foog naa ni fi mu toll nii yéen a ngi ci seen ñeenteelu clip nekk ci aar bi ñu bëggoon a xam rek nan ngeen di dundee ak ñi nga xamante ne ñooy seen yeneen moromu ndaw yi nekk ci yeneen tur bi di dund aar bi ñoom it. waaw di def comme ñoo bokk aar bi daal dafa yaatu ñun ñëpp a ko bokk ñun ñëpp tur bi ak yëpp ñun ñëpp xamante nañ daal ñoo bokk nekk ci aar bi ñun ñëpp a yem daal. tey ji maman beneen laaj bi ma lay laaj rek mooy tey clip yi nga xamante ne wala son yi nga xamante ne yéen a koy génnee yéen a koy bindal seen bopp wala seen papa moo ciy jàpp wala yéen wéy rek kenn ci am. sama papa mooy bind son yi mais buñ toogee di woy ñun ñëpp keppaar na bi daal dafa yaatu ku nekk joxe sa xalaat ba ci caat mi sax day joxe ay xalaatam ñëpp a joxe loo xool boo ko defee mooy gën a kii daal nga dugal ko ci rek ñun ñëpp ay joxe suñu xalaat daal. macha allah kon daal seen papa da ciy jàpp waaye it nekkoo leen ay ndaw yu bàyyi seeni bopp yéen it da ngeen di jàpp bu baax ci li nga xamante ne mooy bind mi koy paaru na bi nag ñu leen di fàttali ne rek nekk na lu yaatu am na internat waaye it ba léegi rek ñoom ñi le dañuy jàngale am na école képp ki nga xamante ne rek am nga sa doom bëgg rek mu wéy ci yoon gu baax gi boo ñëwee rek ba fii ci Caaroy ginnaaw raay mun nga leen fi fekk ñoom waa keppaaru na bi dama leen di bàyyi rek ngeen jàllalaat ñu ci leneen ban son ngeen ñuy mayaat. yaa ngi dem di foote ji mbaa fàtte woo may yaa ngi dem di foote ji dara bu mu tax nga taariwu yaa ngi nii di campagne jigéenoo mënul war askan wi intérêt personnel ngala bu mu tax nga taal réew mi mbaa fàttewuma bul ñu fàtte c'est obligé ñun ngay voter mbaa fàttewuma bul ma fàtte c'est obligé man ngay voter
waajur wu ne war na xam ne si bañ gàcce ñun lay voté su may xiif man mbaa may mar man su may jooy man yaa ko voteel dundu gi doy na dëkk bi naat na xéewal gaa ngi man ngay voté inondation canalisation élection ku lay voteel opposition def coalition def sama mission bañ ku ma voté dëkkee gereef sax si ay reef dundu gu cher ku lay voteel wàññi chômage yokku santé dolli sécurité man ngay voté injustice bi anarchie bi ñàkk démocratie ku lay voteel tabax stade samp ray yi tali man ngay voté le pays va mal premier ngeen di bañ féppay metti kenn du fi jalgati nan leen benn te muy dëgg te muy dëgg yàlla ngay faale yow mi joow gaal gi yow lañ ci yaakaar bu ko puukee su gaal gi yow lañ ci yaakaar mooy suñu Sénégal yow mi xëccoo gaal gi yow lañ ci yaakaar sa taal gaal gi yow lañ ci yaakaar mooy suñu Sénégal yow mi joow gaal gi ak fi réew mi toll bul ma sa keesu gaal gi ak fi réew mi toll mooy suñu Sénégal yow mi xëccoo gaal gi ak fi réew mi toll bul ma sa taal gaal gi ak fi réew mi toll mooy suñu Sénégal ak fi réew mi toll ak fi réew mi toll nañ ko joowandoo te jéem ko joobandoo uufandoo ko ndax mu gën a jëm kanam macha allah xale yi lancé nañu message bu am solo maanaam rek ñun ñëpp xam nañ ni ñu ngi jub rek li nga xamante ne mooy élection yi ñoom ñi le rek ñu ngi lancé ci message boobu ne yéen ñi nga xamante ne yéen homme politique yi lépp li ngeen xamante ne rek yéen a ngi koy diggee na nekk loo xamante ne da ngeen koy def bu mu nekk loo xamante ne rek intérêt moo ko lal bëgg rek li nga xamante ne mooy peuple bi votel leen ñu leen di fàttali rek ba léegi rek ne ñu ngi toog ak ñi nga xamante ne ñooy waa Keppaaru Nabi nag nekk ay xale yi nga xamante ne ñu ngi door a door man nag li ma ci gën a neex rek mooy ñoom ñi le ay jigéen rek ñoo fi teew ba léegi rek ñu ñëw ci suñu maman bi nga xamante ne moo abonné ci question yi maman ñu leen di laaj rek yéen dafa mel ni yéen ñëpp yéen a bokk ndey ak baay. waaw ñun ñëpp ñu ñoo bokk ndey ak baay. kon foog naa ne liggéey bi day gën a yomb ci yéen. parce que déggoo dina ci am. waaw yéen ñëpp yéen a bokk même famille bi nga xamante ne ci ngeen jógee. mais it ngeen nekk ay jigéen. ñu gis ne tey seen yeneen moroomu jigéen ñi amaana am na ñoo xamante ne ñoo ngi def naka sudul noonu nekk ci mbedd bi di taxawaaloog yooyu noonu tey jii boo leen amoon benn message boo leen di lancé ñi nga xamante ne ñooy seeni morom ban message lay doon. xale daal du dëkk ci mbedd taxawaalu ak daw jàng danga koy dégg sax ci biir wooy xale du dëkk ci mbedd taxawaalu daw jàng ci war a jàngi na nga dem jàngi yal na leen yàlla jubal daal. macha allah maman Soda ba léegi rek ñu jàllandi ci beneen question maanaam maman ñu ngi gis ne yiw ngeen lool nekk ngeen ay ndaw mais yéen a ngi topp li nga xamante ne moom la diine santaane muuraay gi jot na solin gi jot na macha allah tey jii seen yeneen moromu jigéen yi ngeen tolloog ñoom âge ban message ngeen leen di lancer par rapport ak seen voile. waa jigéen jullit moom muuraay moo ko war ak sol lu jot. ku ci jigéen daal dafa war a muur ay cëram yàlla moo ko wax jigéen daa war a muuru sol lu jot. macha allah maman xam naa danga may joxal micro bi rek ki topp ci yow nga xamante ne rek dina nekk loo xamante ne à tour de rôle lay nekk ba ñoom ñi nga xamante ne ñooy ndaw waa Keppaaru Nabi ku nekk lancé ci sa message maman maa ngi lay ziyaara. question bi ma lay posé rek mooy tey ji nan ngay dundee aar gi.
aar bi daal lu yomb la boo ko yombalee mu yomb boo ko yombalee du yomb. tey jii yow yaa ngi ciy sentir yaa ngi sentir sa bopp ne yow mii li ngay dund nekk na li nga xamante ne da nga ko bëgg. waa maa ngi sant bu baax. macha allah xam naa dañuy jàll ci ki nga xamante ne mooy Thiat moom itam mu wax ñu li nga xamante ne mooy xalaatam ci wàllub aar bi Thiat ziar naa la. maa ngi fi. yaa ngi ci jàmm bu baax. waaw. Thiat nga nekk xale bu tuuti macha allah ñu lay woowee sax Thiat nga bokk ci li nga xamante ne mooy keppaaru Nabi ñu ma bëggoon a xam rek nan ngay dundee wuy bi nga xamante ne yaa ngi koy liggéey. woy bi ñun ñëpp a ko bokk. yéen ñëpp ko bokk kon yaa ngi ciy kontaan bu baax. waa. damay jàll rek ci sama beneen maman bi yaay booy ziar naa la. dina ziar. yaay booy nga nekk ndaw yow it di dund li nga xamante ne mooy aar bi waaye te ki di seen waajur bu góor di leen ci tette bu baax ma bëggoon rek nga lancer ma benn message bu ndaw jëmale ko ci ki nga xamante ne mooy sa papa oustaz Alioune Fall. waaw asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen sant suñu papa Diop ñu ngi koy sant di ko gërëm ndax moom moo ñu def ay ndaw yóbbu ci lislaam ñu ngi koy sant di ko gërëm mu ñëw teg ñu ci yoon bu baax ñu ngi nii di way nekk ci aar bi. macha allah ñoo ko déggandoo ñoom ñi di waa keppaaru Nabi nekk ay ndaw yi nga xamante ne ñu ngi yëngatu ci lépp lu jëm rek ci culture islamique macha allah ñu leen di ràññee fu nekk rek ñoom ñi le ba léegi rek dañuy ndar keppe émission bi maanaam rek bëgguñ woon mu yem fi waaye dina fi yem dama leen di jox rek ñoom ñi le ñu may ma rek li nga xamante ne mooy seen dernier son maanaam rek bu ñu paree ci loolu ñoom ñi le rek ñu sant ñi nga xamante ne war nañ leen sant waa keppaaru Nabi yéen laay déglu. borom xol bu laab bi mooy kan. borom xol bu laab bi mooy kan. borom xol bu laab bi mooy kan. ma nga gàddaay Makka jëm Madina Muhammad sunu yonent bi. yonent borom xol bu laab bi. borom xol bu baax bi jëm Madina. Muhammad yonent bi. borom xol bu laab bi. borom xol bu baax bi ma nga gàddaay Makka jëm Madina. ay mbokkam ak i baayam ñoo ko fitnal sonal ko ngir li mu gëm law buur bi borom jaami Muhammad sunu yonent bi. yonent borom xol bu laab bi. borom xol bu baax bi ma nga gàddaay Makka jëm Madina. sotti nañ ko si biiri dam bëñam boobe daldi koy embargo ya rasulalay mi Muhammad sunu yonent bi. yonent borom xol bu laab bi. borom xol bu baax bi ma nga gàddaay Makka jëm Madina. ay mbokkam ak i baayam ñoo ko fitnal sonal ko ngir li mu gëm law buur bi borom jaame Muhammad sunu yonent bi. borom xol bu laab bi. borom xol bu baax bi ma nga gàddaay Makka jëm Madina. mooy gën gi mindeef amuñu lu ñuy def lu dul topp sunnas ya rasulalay mi Muhammad sunu yonent bi. yonent borom xol bu laab bi. borom xol bu baax bi ma nga gàddaay Makka jëm Madina. duñu mësa fàtte demam ga duñu mësa fàtte demam ga duñu mësa fàtte demam ga Abubakar xibaar demam ga. suufu Madina am na gan demam ga. duñu mësa fàtte demam ga. Abubakar xibaar demam ga. suufu Madina am na gan demam ga. demam nga laay jooy jirimu Abdallah lay jooy suñu soppe ba ngay nelaw
fecca Madina Bayu Fatou Bintou Rasoul fecca Madina Saaba yi weytoon nañu fecca Madina suñu jógee Makka fecca Madina Bayu Fatou Bintou Rasoul fecca Madina amuñu ku ñu lay méngaleel ci yërmandeem mbaa ku ñu lay dendaleel ci ñeewantal Muhammadu Rasulillah kii mooy ramu jaam Muhammadu Rasulillah kii moo yërëm jaam sa bëtu yërmande gi moo raw ni nga yërëmee doom ja sa yërmande lañuy ñaan moo matale jaam yi Muhammadu Rasulillah kii moo yaram jaam Muhammadu Rasulillah kii moo yaram jaami. macha allah sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñi le rek waa keppaaru nabi rek comme ni ma leen ko waxee woon ci njàlbéen ba di yëngatu lépp li nga xamante ne rek mu ngi jëm ci wàllub culture islamique sama mbokk internet yi bëgguma woon nag émission bi yem fi waaye dinañ ko fi yemale dama leen di jox rek damay jox ki nga xamante ne mooy maman Soda rek mu tàggatoo waaye it mu nuyu ñi muy nuyu maman Aïcha. waa ñoo ngi leen di nuyu ñoo ngi leen di gërëm ci invitation bi di nuyu ñoo ngi leen di gërëm ci invitation bi di sant suñu papa di ko gërëm ndax lépp moom la tey bu ñu demee ba yegg fii moom la moom teg si yoon te ñu woon ñu yoon bi jubbanti ñu daal woon ñu li tax te ñu ne mënuñu koo fay daal mënuñu koo fay dañuy wax rek waaye mënuñu koo fay ndax lépp tey moom la bu ñu demee ba naan keppaaru ne wala mu yegg si fii sam papa la ak suñu ménager papa Elage ñoo ngi koy nuyu ak Youssou ak tonton Youssou ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu waa keppaaru ne bi ñëpp aar bi daal ñoo ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. macha allah maman Soda bëgguñu woon mu yem fi waaye dina fi yem yéen ñi nga xamante ne rek yéen a safoo di suivre di seen chaîne Ifada TV sant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi bàyyi rek seen i yitte waaye te bàyyi seen soxla rek jàpp rek fi nga xamante ne mooy Ifada TV di suivre ñi nga xamante ne rek ñooy waa keppaaru nabi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar rek di leen jox dig daje rek ci beneen émission ak shaytaani rajiim وغلقت الأبواب وقالت هيت لك وقالت هيت لك وقالت هيت لك وقالت هيت لك وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا